الأنبياء ونور رسول الله إن ربي كتابتي أحمد بن عبد الله خزنتي وسالني أهل الله زدت بجري مكايدي وتسريا أمرنا ويسرا لما ياسر وسيلتي وإنه المعمرية كرامتي كوني أبلائي خديم أبلائي إلا أبلائي وسلام سيد الإله زلالي والرفاع جزاء منتقى خير الجزاء في كل سنة وسائر جزاء محمد أرسل الإله شيخ مسلم بارك يا الله Mbacke Kajoor waajur bu bi faw mu gëm Yàlla Baay Sëriñ Amar Faal pankum Yàlla Sëriñ Baara waajur bu bi faw mu gëm Yàlla Mamadou Lamine Barsàq yaay sunu imaam ku Sëriñ Baara di sa imaam defal li ñu màggal Mamadou Lamine Baara Barsàq Sëriñ Baara yaay sunu imaam waajur bu ji te yamal xiyaam yàq imaam yàq Makka imam nga ci Madina imam nga ca Touba wali yëpp yaa leen di Sëriñ Touba Mouhamadou Lamine Bara Barsàq yaay sunu imaam waajur fu jiite imam fi am jàpp xéew leen ma dellu marsiyaal Mouhamadou Lamine Bara borom saahibul ayaat wul fu ñu jëlee yaay Sëriñ Amar Faal ma ca Mbàkke Kajoor fu ñu jëlee di géej gi weer bi dàqaleem Sëriñ Baara jàngal na waa këram ba kenn du jeng sulli ni buur ba kenn du xaaraan uxal bu gaaw xalam ma jooy loo Barsàq jënd waa jëm tiraanga Sëriñ Baara sang ba fa ko fuy borom maqaama rakki Sëriñ Mourou Moustapha ma danañu may diina diin nu may taggi am dim xadim ma ca taarif Sëriñ Mourou Moustapha may ma gi Baara Barsàq yaay sunu imaam waa kooku mooy